am na loo xam ne ci alxuraan du dëgg de. amut de léeb la léeb yàlla moo ko léeb rek. d'accord mais c'est pas vrai. c'est une comme téléfilm bu ñu téye rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. mais du dëgg. dañ lay woon pour nga xam ne lii am na. waaye yàlla da doon léeb ci alxuraan di taaxuraan xam nga di zonger di filaale noonu pour ngeen xam mag gaayam loolu la ci jublu. d'accord mais c'est pas vrai. d'accord Serigne. ndax ñi koy attaqué gisuñu ko feneen ragal koo wax ndax li mu wax yàlla tey lañ koy doog a wax yàlla li mu wax alxuraan ndax tey lañ koy doog a wax alxuraan loolu dinaa ci ñëw ci fin bi mais moom. Giar kontaanee jox cër mbokk àdduna Giar kontaanee jox cër mbokk internaute C'est le bon TV konaa mbokku réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité ci seen waxtaan seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne comme d'habitude ci tolluwaay réew mi waaye nag balaa noo sori dañuy wax bàkk bi nga xam ne ñun rek ñoo ko am muy daanal réew mi muy ko am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dëgg jàppal C'est le bon TV doo lay jën ndox la doo lay saxaar raay la mais doo lay site internet chaîne YouTube abonnement aimer commenter et partage kon nag gars yi xam naa ni yéen a ngi ci abonnement yi yéen a ngi ci aimer yi mais gën leen ci nekk ndax mooy sécuriser scène bi waaye tamit mooy dooleel dëgg parce que la scène de la vérité la ñu wax. comme ni ñu koy defee saa su ne rek di nuyu suñu mag suñu xarit Cheikh Ahmadou Bamba Mboup borom global excellence groupe nga xamante ni mu ngi ci emploi des jeunes mu ngi ci formation insertion ci lépp lu nga xam ne day soxal réew mi ci lépp lu nga xamante ni mu ngi dimbali ndaw ñi nekk fële ca Sénégal Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 villa numéro 244 nekk foofu di def liggéey bu am solo ci taxawaay ci tolluwaay ak ci liy doxal réew mi Cheikh Ahmadou Bamba Mboup doomu ndeyu Pape Modou Fall borom Diourbel sama mag sama xarit maa ngi lay jaajëfal borom institut au métier de l'économie. donc gars yi tey nag comme ni leen ko waxee wanee ci commencement bi actualité la ñuy wax kon il faut que surtout nag actualité bu mel nii dafa sensible laal aussi li ñu bokk ñun ñëpp man bu ma déggee ñu naan pas-pas man dama jàpp ni benn pas-pas moo am muy pas-pasu diine l'islam ñu bokk ñun ñëpp mooy li yàlla doon wax jàpp leen ci buumu yàlla gi te bu leen tàqali ko ñun jullit yi pas-pas boobu tey moom la ñu laalati sax laay wax ndax lii du lu bees ci Sénégal gars yi gis naa nag traitement bi gis naa nag niñ ci jógee est-ce que doon nañ ci jógee ñëpp maanaam 2 poids 2 mesures bi ak mbir yi bu ñu attaqué yàlla ak alxuraan ni ko gars yi di jëlee ak keneen bu ko attaqué wala ñeneen buñ ko attaqué est-ce que dina doon benn citoyens yi est-ce que ñu ngi leen di tollale ci fee yi ci mbir yi parce que fee bu nekk bu fekkee fee yi méngoo na rek traitement yi dafa war a doon benn pour ñun ñëpp ñu xam ni kafuñu réewuñu ci li nga xamante ne mooy li ñu gëm muy suñu diine te dañ ko bokk ñun ñëpp parce que y a ay milliards yi personnes yoo xam ne alxuraan la ñu gëm y a des milliards de personnes yoo xam ne yàlla la ñuy jaamu yàlla la ñu gëm même ñi gëmul prophètes yi sax gëm nañ yàlla suñu borom te kii yàlla suñu borom la attaqué. man xalaat bi ma am ci kàddu yi fi jëm man dama jàpp ni kàddu yi mu yëkkati kàddu yu reewaande la kàddu yi ku amul iman ku amul ragal yàlla tawhid kàddu yi ki nga xamante ni nii réew na ñàkk na teggin parce que personnalité bu toll ni yàlla jalla jalaalu wa jal kamal parce que li tax ma ni la dafa réew te li muy def moo ko tey c'est pas la première fois li tax ma ni la dafa réew balaa may ñëw ci ndax mës na fee am ndax lu tax traitement yi du doon benn ndax ñi koy attaqué gisuñu ko feneen ragal koo wax ndax li mu wax yàlla tey lañ koy doog a wax yàlla li mu wax alxuraan ndax tey lañ koy doog a wax alxuraan loolu dinaa ci ñëw ci fin bi mais moom lay jàngat waxam ji ba pare moom it taxawaayam xam ni ku réew la moom ku réew la ki wax ji ndax xam na moo tax ma ni leen ku réew la parce que du tey la koy doog a wax li tax ma ni leen it moo ko tey ndax golo xam na kër gu am xaj li tax ma ni leen Cissé moom moo tey li muy def parce que musuma ko gis man mu attaqué benn mu jël waxam reewaandeem yi tudd ci benn sëriñ man musuma ko gis léegi jël leen turu yàlla mi mu wax ay tudd ay taaxuraan ak ay lépp xam nga ku réew la li booy wax ak sa baay sax wala kilifa sax bu comme man mi tekkiwu ma dara sax waroo maa wax lii sur la place publique surtout maa yàlla suñu borom moo tax man leen ku réew la maanaam il est au sommet ci réewaande maanaam réewaande bu doon couple man ma jox ko tey ku réew la
léegi li tax génneel turu yàlla lu mu tudd ak alxuraan soo ko doon fay ay milliards du ci teg benn turu Sénégal sëriñ yi fi nekk ñemewu ko. kon bu ma naan leen li ñuy def moo ko tey boo ko doon jox ay milliards du fa teg Macky Sall sax ñemewul tudd turu Macky Sall naan dafay lépp wala ñemewul tudd turu Macky Sall naan day taaxuraan. pourquoi muy tudd pourquoi yàlla pourquoi jàkka pourquoi imam. man dama jàpp dañ nekk ci campagne projet de banalisation parce que gars yi noonu l'islam yi ñu ngi fépp te dañuy infiltrer fépp. man dama jàpp ni dañu am projet de banalisation te booy Ahmed Cissé bu dama jàpp ni moom dafa bokk ci ñi bëgg banaliser alquran banaliser yàlla fooyee ko quoi def ko ba mu doon loo xam ne du doon banaliser wax ju bon parce que moom ci loolu la il fait la promotion de la médiocrité moom wax ju bon lay banaliser wax ju bon lay prôner ba pare di moom ak ki nekk fële moom ak Ahmed Khalifa Niass. man dama jàpp ni dañu nekk ci projet de banalisation mooy l'islam bi dañ koy njar dañ koy zirik dañ koy texte yi dañ koy changer heure bu ñu neexee yenn yi suñu xel lañ ciy demee réew te waxu yàlla amul mais xanaa loo gore di loo ñàkk yar loo réew war fee bàyyi seesu yàlla bi. ñun nag amuñoo kenn problème mais képp ku bokkaale yàlla danañ wax ci yow ne la waxoo dëgg képp ku foyee yàlla dinañ ne la waxoo dëgg képp ku bëgg a jàppale Macky Sall ci lii mu nekkee ci Sénégal ñu ne la waxoo dëgg. ñun loolu lañ am keneen kooku maanaam li askan wi di dund ci lu metti ku ko bëgg a daganal ñu ne la waxoo dëgg muy diine ji muy valeur yi muy askan wi ñun loolu lañ fi nekkee ku ñu comprendreul sa affaire la comprendre ngeen kon loo réew war fi mën a bàyyi seesu yàlla ji. loo xamadi wa ndax bu doon mu ngi koy def fépp mu ngi peut-être am na loo war a wax jóge nañ ci ay cérémonie religieuse am na loo war a wax comme dangaa réew am na loo war a duut baaraam taaxuraan bi am na fu mu am tuddoo ko taaxuraan bi am na ci ñeneen ñu mu am ñooñu ngeen jàppee yàlla maanaam def fawukaay jël lu dul dëgg teg ko ca kaw ñemewu leen ko laal. même bu ngeen ci gisee loo xam ne du diine da nga naan non tolluwaay la xëy na tolluwaayam lay waxee xëy na ñoom seen dimension mais heure bu leen neexee attaqué yàlla attaqué alxuraan. kon nag Ahmed Cissé ku réew nga ku xamadi nga te nag man damaa jàpp ni li ngay def yaa ko tey parce que sa jéggalu bi rek laa xamee ni maanaam yow ku réew nga wala wéruloo. maanaam jéggalu bi gis nga ma ngay yedd jullit ñi naan moomuñu alxuraan yàlla jurul kenn di yedd nit ñi quoi naan waruñu ko yóbbu ci gatsa bu jéggaloo dañ ko war a jéggal. yow charia maanaam yow charia nga maanaam yow dangaa génne sa bopp ci lislaam parce que alxuraan ku dem ba naan am na lu fa nekk lu dul dëgg te ñu ko tuddee ko alxuraanu karim Sëriñ Tuubaa ne ko antal karimu annal xadiimu ne damaa ñëw fekk alxuraan ci bërëb bu tumuranke moom Ahmadu mu jël alxuraan tatagal ko ak valeur ak martaba bi alxuraan am jalla jalaalu waa jël kamal ngay tudd mooyu doyadi te billaahi wallahi wa tallaahi soo ko doon fay ay milliards sëriñ bi gën a tuuti ci Sénégal du ci teg turam xalaatu ko. Ahmed Khalifa Niass rek ñemewul tudd turam di ci teg taaxuraan kàddu yu suufee yi mu teftal sunu borom teftal ko alxuraan ñemewu ko tudd ci teg ci Ahmed Khalifa Niass. waaye léegi lan moo waral yàlla lan moo waral ñuy attaqué yàlla ci réew mi te du tey léegi nag fa laay duggee nag wax est-ce que ni ñu traité Ahmed Cissé ak ñeneen ñi daan def lu mel ni moom. te foofu ñu ko daan defee sax séntuwuñ ko foofu ndax ñooñu la ñuy woowee ñoo représenté diine ji wala dara fii on a tout entendu on a tout écouté. pourquoi sama classe gi ñun bu ko citoyen simple comme ñun defee nu ñu koy attaqué pourquoi bu ko ñeneen defee duñ leen attaqué wala duñ leen remettre à leur place parce que gis naa ay jeunes yu bari ay nit yu bari
taf photo Ahmed Cissé muy lu jaadu muy lu ma d'accord di ko attaqué waaye mais damaa gis ni ñooñu seeni kilifa wala seeni sëriñ ñu jàppee seeni sëriñ mais dañuy wax lu riis lu raw Ahmed Cissé mii li muy wax te duñ ko def te ku ko def ñu ne la dangaa réew dangay sànni xeer mag ñi dangay sànni xeer dangaa bañ dañuy bàyyi sax ka ngay waxal sëriñ ba weddi yàlla wala bu bokkaale yàlla ngay wax ak moom ñu dem ba ca maamam ca kaw ne kooku nga weddi kooku nga bañ te maamam musul woote loolu léegi pourquoi 2 poids 2 mesures boobu man je pose des questions parce que man j'ai tout entendu dans ce pays yàlla diw moo sàkk asamaan suuf diw dañoo xaaj yàlla daa xaaj nguuram jox ko nguur gi jël nguur moo kii li mu wax c'est la même chose manque respect suñu borom yàlla balaay def dara day tàggu sama diw ñeene salaatu bu fi nit def balaa moo yéeg ci kaw yàlla man sama maam lay laaj ñii ne balaa léegi ba mel kenn laajatu fa diw ak diw lañ fay laaj te loolu ku ko gëm weddi nga alxuraan comme Ahmed Cissé nu mu weddee alxuraan loolu ku ko gëm weddi nga yàlla génne nga sa bopp ci diini bokkaale yàlla léegi ku dee ci bàmmeel diw ak diw lañ lay laaj dootuñ la laajati li yàlla wax yooyu yëpp doon ay scandale ñu koy dégg fii déggu yàlla du moroom yàlla diw yabu ko sama maam diw yàlla yabu ko malaaka yabu ko dégg nañ ko fii on a tout entendu du lu bees pourquoi nag traitement yi du doon benn pourquoi 2 poids 2 mesures man dama kontaan ci taxawaay bi ngeen am ci Ahmed Cissé waaye pourquoi pas les autres aussi wala bokk wala dëgg taxu ñu jóg wala xeexal yàlla taxu ñu jóg wala xeexal l'islam taxu ñu jóg wala protéger diine bi taxu ñu jóg wala dañuy wàlle bañee parce que man nangu naa li ñu def Ahmed Cissé parce que il mérite plus que ça heure bi waroon na fekk bu doon dëkku l'islam la bu ko tuubul dañ ko war a exécuter tuubam bii it waxi reewaande la ci nekk di wax parce que il nous impose ses idées dem na sax ba naan bu ma kenn ñi ma bëgg bu ma kenn défendre mais c'est une catastrophe parce que nee na moom mooy sëriñu nandite yi lan mooy nandite dina toog di weddi alxuraanu karim nandite dina toog lan mooy nandite déjà mooy kii dem ci soirée yi Ahmed Cissé loolu nga jàpp mooy nandite ki Pape Diouf di way muy baatare ki jàpp ci xare yi di tenc di defeere kuy suus kuy dem ci dem Radisson wala dem Nirvana loolu mooy nandite mais lan mooy nandite lan dama bëgg sénégalais aussi ñu laaj ci leen lan mooy nandite kan mooy nandite est-ce que nandite dina toog même chaque 6 mois nga wax lu ñaaw ci penc mi génn di jéggalu chaque 2 mois chaque 3 mois man loolu nandite boobu jaaxal na ma ngir yàlla ngaaka yi gën a mag ci réew mi ngaaka yi gën a mag ci réew mi am na ñoo xam ne xoola bëgg a doon nandite tax na leen dugg ci tux cigarette te ngaaka yi ñooy tux cigarette ndax ñi koy jaay ñoo ne cigarette day rey am na ñoo xam ne bëgg a doon nandite moo tax tey ñuy suus bëgg a doon nandite moo tax ñuy tux chicha bëgg a doon nandite moo tax ñuy tux naan sàngara parce que lan mooy nandite il faut ñu xamal ko ndaw ñi nandite mooy un esprit sain dans un corps sain mooy comme liñ jàppee intellectuel rek liñ jàppee intellectuel ak liñ jàppee nandite du benn nandite mooy ku xam lu dëgg te nekk ca ku xam la ko war mu nekk ca nandite day ragal yàlla parce que yàlla du moroom munoo doon nandite ba pare ragaloo yàlla munoo doon yi nandite te gëmuloo yàlla munoo doon nandite te gëmuloo alxuraan parce que yàlla mooy jalla jalaal wajal kamal munoo doon nandite ba pare di fooye yàlla mu nekk kon ngir yàlla Ahmed doon nga lu nekk sëf nandite te tey ma wax la tey seen yëf yooyu ngeen di def yaakaar ni yéenay nante yéena tee Ndakaaru yéenay ngaaka yi ndax reer tëdd mooy wàllu leer doxi reer tëdd sama yaay daf ma daan wax reer tëdd mooy wàllu reer doxi yéen nag pour ngeen nante yi mooy fekk Ndakaaru lëg daawul tëjul Ndakaaru du ngeen tëdd di taxawaalu di def lu leen neex yéenay nante yi yéenay guddi gi yéen a xaj yi yéenay nekkandoo ci mbedd yi ñeme mbedd ñëpp xaj bu ñu waxee ngeen ni yéenay nandite yi kon nag gars yi fii laa ne fii laa bëgg ngeen ne fa dama bëgg Ahmed Cissé lii mu def du moom moo ko fi njëkk a def lii mu wax it yàpp yàlla lool yàpp alxuraan lool
di bokkaale yàlla di jël sa mag wala sa maam wala sa rakk di ko teg ci kaw yàlla di wax yonante bi lu la neex. man dégg naa sax ku ne diw xoolul yonante bi romb na yonante bi. loolu moog li Ahmed Cissé mi wax ñoo yem léegi yéen ñii ñëpp taf Ahmed Cissé di ko attaqué muy dëgg nag lu ma ànd waaye ngir yàlla nag ñooñu buñ ko waxatee nag même bu dee foofu nga bokk mais ñaawlu ko mooy tax ngeen am crédibilité tuuti même bu fekkee ni foofu nga bokk ca ñaka wax ñaawlu ko génnal nga taf seen photo comme nii nga naqarlu ko parce que yàlla ji kenn la dëgg benn dëgg la is ma dëgg du pour kii ak kii dëgg dafa universel fekk sa dëgg nag mu ngi am foo koy teg bu ñu waxee nga naan noo fee xëy na ñoom seen tolluwaay wala dafa am lu tax fu ñu ko teg rek nekkoo ci dëgg da ngay wàlli bañ da ngay parparloo da ngay dëgg moom da ngay dëgg dund brut bi baa nga bàyyi. ma ñëw nag ci Jamra moom damaa jàpp ni gémmiñ moo leen jàpp ndax nee nañ dàq nañu Ahmed Cissé waaye man damaa jàpp ni bëggoon koo jubbanti moo tax ngeen intégré ko seen loolu te man seen loolu sax jàpp naa ni lobby la du dëgg man gëwuma Jamra man mënuma gëm ñuy rey say doomu réew di say doomu nguur sa nguur bi nga nekk di def lu ko neex di rey di sàcc di randal di def lépp te loolu yëpp jikko yu bon la loolu yëpp lu yàlla tere la mais yow yaa ngay xool silib yi feeñ yaa ngay xool drapeau jigéen yi maanaam sa xeex dafa am foo ko focaliser te nguur bu bon askan wu bon buur bu jubee askan jub te buur ba ma ngay def lu ko neex ci alalu réew mi ma ngay def lu ko leex ci deretu askan wi waaye ñoom duñ ci wax kon dama jàpp ni seen xeex man Jamra gëwuma ko au contraire sax dañoo lëkkaloo ak nguur googu lu mu woote ñaka ca kon kaay man fii laa ne te damaa bëgg ngeen ne fa Jamra man damaa jàpp ni fi ngeen sànnee Ahmed Cissé di ko dàq fii la leen gën a soxlaa ndax da ngeen man loolu laa jàpp da ngeen ko bëgg a jubbanti moo tax ngeen intégré ko te bu ngeen koy intégré maa ngi déglu yow Mame Matar Gueye suñu baay nga taxaw ne ko maag yow fi mu toll ni ñoo yem benn képp ci Jamra kon nag jàpp naa ni da ngeen leen récupérer moom ak Pawlish ak ñeneen pour jubbanti leen boobu ba tey nag gisuma ñu jubbanti ko Pawlish ma nga ca lam nekkoon coiffure mag lépp lu démodé lu bokkul ak diine ma nga ca fu ñu wootee li caaxaan ña nga fa gisuma ñu changé tey nag mu waxaat toj penc ngeen ne ko dàq nañ la léegi nag foofu gisuma ci cohérence gisuma ci tamit sensu Jamra lan la pour soppi nit ñi ngeen ne pour jubbanti nit ñi pour teg nit ñi si siraatal mustaqim waaye nag dee leen ci boole buuru àdduna bi nga xam ni mu ngi noot askanam di leen rey di leen toroxal di luubal alalu askan wi di toroxal askan wi dee leen ci boole loolu parce que loolu mooy principal dee leen ci boole it mag yi nga xam ñooy boowee seen bopp kilifa wala bokk ci ay confréries di bokkaale yàlla di foyee yàlla di jël nit di ko teg ci kaw yàlla comme ni ko Ahmed Cissé defee di weddi alxuraan ñooñu it dañu leen cee war a boole du Ahmed Cissé kese moo fi weddi yàlla du Ahmed Cissé kese moo fi weddi alxuraan ku dul sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké ak ki nga xamante ni moom mooy sëñ Omar Sall male may dégg ñooñu rek gis naa ni am nañ fit lool képp ku weddi yàlla foo mën a bokk wala nga bokkaale ko bu ñuy xutba nañ ko ciy boole xëy na am na ñeneen maa leen gisul mais loolu mooy dëgg mooy lépp lu nga xam ne lu bokkul ci diine la ku ko ci bëgg a xaj-xajal nga ne ko bokk ci ku mu mën a doon mais nag bu dee nag nii ñu ko tàmbalee noonu lay continuer kontaan naa ndax Ahmed Cissé moom booy yi ñëpp gis naa TikTok yeeg fépp taf nañ ko ngir yàlla nag ngir yàlla bu ko keneen defatee nañ ko def nii bu yàggee ñu ba ko ndax yàlla du moroom te yàlla jaral lépp loolu waaw gars yi nag waxtaan bi tey lii la woon su ma ci juumee ngeen baal ma li jub yëpp suñu boroom la dooley jën ndox la comme d'habitude te leen abonné partagé leen jaa ngeen jëf merci beaucoup